len jajeufal ci sen teway mbok yi ñi ngi len di nuyu di len dalal bu baax ci sen émission Tam Tam tay nak tay la avant dernier numéro de la semaine muy jeudi ñuy and ak yeen ci santé santé nak awa mo fi ñew rek dañu ko tojal ki nga xamantene rek namon nañu ko bu baaxa baax waye ginaaw lolu rek dinañu and ak yeen ci connaître ses droits connaître ses droits ñu fassiyene and ak maître Babacar Ndiaye comme niñ koy défé sa su nek ñi waxtane rek li nga xamantene ni moy divorce manam seyu tass yi nga xamantene ni bari na ci dëkk bi waye tamit nak am bari na ay jafé jafé itam waye tamit ndali mom dinañu and ak mom ci bir émission bi yépp lepp luñ fi waxtane rek dinañ ci waxtane ak mom waye métier de la semaine kiñ ci andal sa su nek jeudi bu jot moy nabu tay dina waxtane lu am solo muy régineur métier régineur nak dina ci ñew pour expliquer ñu lolu moy lan mbokk yi lolu moy suñu sommaire Tam Tam duñu def ludul dem régie delu ci wat daldi tambali waxtane bi ambecté a dalal ko nga joxone rendez-vous téléspectateurs yi tay nga tew fi ñu ci ambecté lool nuy na la ndali sedd gundandat gundandat ciar na la soxna rugi ci ciar soxna awa hein soxna si num tudji nabu la nabu yey nabu métier de la ci aïssou touré mom rir la tay ñu fassiyene waxtane lan ci bir santé waaw tay mom li ñuy waxtane rugi xeyna du sax fièvre mais ki la ñu koy waxe genre li mettre nit mal à l'aise mom lañuy waxtane muy ballonnement parce que setlu nañ ni dafa xawa bari te nit ñi dañ koy waxtane d'une façon très simple mané sama bir bi dafa mel dafa am lu ci yëngu sama bir bi dafa am ngelaw damay ballonné ak yoyu donc on s'est dit que ñu dem gëstu lolu xol lan moy ballonnement lan moy indi ballonnement lan lañu yaakaane buñ koy def dina tax ñu mëna éviter ballonnement tay lolu la indi tay tay mom anti naka para santé lañuy def tay para santé lañuy def dina ci am solo ndax soti ci ak def ci la santé mom santé rek la alors métier de la semaine ma ngi lay nuyu bu baax nabu di am bekté partager wat ak yow ma ngi lay fay ru yetu ma ngi nuyu aussi awa ndali aussi nuyu na la di nuyu maître Babacar Ndiaye di nuyu téléspectateurs RTS 2 yeup tay ngay fassiyene ñoo indil am métier bo xamantene bari wul ndax né nañu régineur effectivement mu nek nak métier bu rar métier bi nga xamné luñ koy gis bari wul wayé amna fi ndax sénégalais mom lo yakarné mënu ko rek mën nako tay dinañ dem découvrir ben régineur kon ci kanam lay doon ci bir Tam Tam métier de la semaine waye maître dañuy am bekté sa su nek fegu yow ci plateau bi di rappeler rek maître Babacar Ndiaye avocat à la cour ñi ngi am bekté dalalat la ci plateau Tam Tam ah merci Rougo ma ngi ni assalamu alaykum ñi fi nek di rafetlu aussi ñew bimu fi ñew pour waxtaan vraiment ci thème yi nga xamni c'est des droits da ci dako teunk mais aussi c'est des thèmes de société voilà donc motax mu nek ap thème ma xamni ñop la soxol parce que comme nim ko waxé rek mariage mom c'est la cellule de base de la société donc lepp problème bu ci am donc ça concerne toute la société tout à fait moto ñu war ci waxtaan sotante ci ay xalat ba suñ fi joggé
ku nek vraiment xam ni ngay taxawé ci affaire mariage ak affaire divorce, surtout tay nak thème bi je pense que ça porte sur le divorce. Exactement. Nga xam ni nit ñi war nañu xam sen droit ak sen obligation sous événement bo malheureux bobu amé. Lool la nañ ci waxtaan inshallah. Baxna dinañ ci dugg ci kanam laata lolu dañuy dem jëli suñu bac dal di tambali ak santé. Tay nak ñuy waxtane jafé bo xamné comme ning ko jundé sank paramédical non nga ko tuddé dé mu doon lo xamné parfois ñu né lekkin bi la mën nañu ko tek parfois ñu né stress mën nañu ko tek waye lum ci mënti doon rek ballonnement sonal na nit ñi sonal na askan bi surtout nak jigen ñi parce défé na né jigen ñi ci la ëpp ci ñom ke goor ñi ma bay la nga doxal waaw mais comme rugi ning ka waxé rek ballonnement lu ci bëri ning ko introduire moy da fay ngelaw bi nga xamné day nek ci sa intestin wala mu nek ci sa estomac ngelaw bu ëpp lay doon nak bu ngelaw bi nekké fofu moy waral muy def ay bruit day dem nak ba à un moment da fay gonfler sax sa biir et da fay désagréable parce que day am moment bi nga xamné ngelaw bobu mënatu fa dess fokk mu génn xeyna amana nu muy génné dula neex donc lolu pour moytu ko da fay li nga xamné comme ni nga ko waxé da fa am solo ci alimentation bi parce que ñu ci bëri ak ñima ko sañ wax dañu on mange mal deug la et puis ñu ñu wara lekké aussi duñ ko respecter da ngay xey rek xif xol li la neex nga lek xamoo lu wara jittok lu ci wara top ak yoyu non heure biñ ko wara lek voilà donc lolu dafa bokku ci li nga xamné da fay sonal nit ñi daf leen di faral di jox ballonnement et comme ni nga waxé stress bi aussi day délu ci wat bo setlo tout le temps février ak para février ak yépp stress sonal na adina ba nga xamni fièvre bo yëkëti rek amna benn subassement au stress amna ci wall waaw stress da ci am wall bu am solo bi nga xamni daf ko ci jouer amna aussi li nga xamni sénégalais yi bëgg nañ ko lool moy boisson gazeuse surtout boisson gazeuse waaw bu sédé dara la dé waaw défa nga lek bu sour né boisson gazeuse momay arranger comme ça ma digérer buma gexé rek ça va ak yoyou mais bobu aussi vraiment rugi gënul alcool bok na tamit ci luy joxé ballonnement deug la waaw alcool mom tamit buñ ko mëné éviter da fay joxé ballonnement aussi amna heure yi nga xamné préféré wuñu ko ñu nga koy nan parce que nga nan ko ba paré teud yoyep aussi da fay def ay reflux gastrique da fay indi ay ballonnement ak yoyou donc il faut aussi manger moins gras moins sucré plutôt moins salé surtout day revenir bonne hygiène alimentaire dal je pense que fièvre yu bari hygiène alimentaire bi buñ ko xolé bu baax na bu buñ ko xolé bu baax mën wañé ko mais ballonnement lu ci gëna sonal nit ñi c'est surtout côté alimentaire deug na deug de ndali nit ñi lekke bari na ay produits yo xamantene ñi ngi koy consommer té waruñu ko consommer ndax lek sax nga xam yow li lay indil jafé li moy tax ngay am remonté gastrique li motax ngay am ballonnement té du tax nga bayiko boisson yaangi ni bala ñoo contane rek lek sa yap ba mu neex nga dal di ci tek sa ben boisson gazeuse bu sedd guuy defene nak yaanga ca fekk yaangi gañ sa bop wa xama bañ commencé jema tuba ba tay lañu yenni di dal deug na deug ndawal deug buñ ko dalé kan da dan so mo ci dan top so bir way est ce que so bi tamit wala ngeerum lambay xam nga ngeerum lambay waaw biray ngeerum lambay de waaw non mais suñu papa suñu yaay suñu mami c'est l'alimentation fièvre bari da ko deg deug la ñun bañ commencé di lek fa ben façon lek ni ngi djegani te lek bi bokay djegani dafa am da nga wara jang koku ban heure la koy lek naka la kay def surtout ak kan moko wara lek naka la kay togge sax nak du da nga bëgg burger rek man tam wara lek burger vraiment amna ko xamne waru lek par ben heure bi comme ni koy waxe donc baxna tamit nit ki muy saytu bopam surtout waaw di baye xel aussi xam nga docteur dafa mu tax mu wacc ka waduna yalla mënu na fac ñep mais daf ñoo wacc docteur pour li nga xamne moy mom lañuy umpel muñu koy wax legi di dem di saytu sa bop wer deglu docteur mu ne la ah yow war nga di lek li heure bi bu di lek li mais amna lo xam ñepp ko bok moy manam lek len la wala nan len di teud jigul ñu bari surtout jigul ñu bari de te bari na ay jafé yo xamantene yu ci bari na bu
mokoy jur damay côté bobu dama ci joxagn jigen ñi ndax lu ci bari ñom ñoy togg ci wañi ñom ño fay nek ñom ñoy jëfëndiko ay produits yu bari yo xamné wala sax duulin gaak yoyu ñun jigen ñi la à chaque fois té yoy yëpp ci li awa wax ballonnement ci lepp buñ ci wax lepp da fay delu wat dal teunku ci walu lekkin gi comme niko xalé di waxé ci lekkin wala kon ci togg bala lay wax man ñu xolaat bu baax lañuy toggé lañuy utiliser ci bir wañi pour meytu ballonnement parce que ben moment dalay sonal day melni lu lay fat bu la dalé day melni day dox sa bir kay voilà mu ngi non kon ñu xolaat bu baax lañuy utiliser ci bir wañi lañuy toggé pour mëna éviter genre yoy parce que ci xalé sax lay gëna metti ndax do xam no koy fajé bu dé mak mom mëna def ay pexem ba dal ci génn mais xalé da fay xawa doy war ci mom tay xawa doy war ci mom met waaw man dal lima gëna jaaxale moy ñu wax jigéni dal suta goor yi lool mom goor yi dañ koy kass à tout moment nañu moytu sen affaire yoy ñuy def dal pour neexal affaire yi xawma bouillon yeek yoy je ne sais pas yoy dal war nañ ci waxtaan quoi pour man loolu jarna sax ñu def ci conseil national sérieusement parce que il est assise nationale waaw parce que il est va de la santé mais en tout cas ko lima ci mëna wax rek man damay and ak li ndalé wax en deug parce que ñun so sété dañu changer suñu habitude alimentaire deug la mais bu ñëk suñu mami ak suñu papa yi sax liñ doon bay mom lañuy dundé jeexna d'ailleurs sax société borom xam ak nutritionniste yop d'accord nañ ci ñi nit fi mu dëkk lim fay bay la wara dundé deug la dé lool mais ñun malheureusement ak dëkk réew mi ni mu tëddé ni dem na ba presque liñi consommer yop dañ koy importer dañ koy importer té kenn xamul yenn condition nañ ko bayé kenn xamul yenn condition de conservation nañ ko défé kenn xamul nañ ko transporter ba mu ñëw fi kenn xamul ndax périminé wala périminé dañuy jox rek ñu lek ñun ñu dal lañu sour rek quoi donc lolu damay doy war quoi tay doy war té kala absent dalay yomb rek ya fofu sax la bëggona ñëw nak wa ak la en absence bobu non mom non ni nga waxé baxna fofu ni nga waxé tay ni nga fa duggé wa après en absence baxna bal perdu wa bal perdu mais gis nga awa mu doon lo xamantene tamit comme niko ndali waxé docteur waxé ko maître waxé ko dañu nekk ci réew mo xamantene dañu am ciébu mbay té ku ne xam na né même ciéb bi ñi lek lu ci gëna bari ñu bari duñ ko réssal ñaka réssal bobu day dem mu di sa biir ba di la jox ballon surtout ça dañu am suñu ciébu walu bi mu neex ba bëgg dé ñu war ci mëna ciéb war ci mëna sombi war ci mëna def lépp lo xamantene rek ciéb bi war na ko mëna def ñu ko fi ne ñuk dem jël ci importer bi nga xamantene xamoo kañ lañ ko bay xamoo kañ lañ ko yan condition lañ ko mettre en paquet ak lan lay def ci sa biir du gawa réss doyna war de rugi moy djegané mom dafa doy war bu don sax dañuy bolé comme niko ndari waxé bolé la cey and yépp mu and mais da ngay jël li bëkk bolé ak yow la nga mom li nga xamné mënul ñak c'est à dire buñu mënon lool bu mënon ñak amana ñu bay ko fi dem fé mais li nga xamné mënul ñak dañ ko ciy bolé je pense que loolu dafa am solo parce que comme niñ ko waxé lek biñuy lek bu 10 bobu lek bu nek dafa am nu muy décomposé wo ci sa biir surtout légi amna yi nga xamné nak day oyof ba nga xamné bu décomposé wo day naturel mu génn ku ci nek jaar fa nga wara jaar mu jeex mais amna yi nga xamné comme ay pomme de terre dafa am yi nga xamné da fay 10 deug la bu 10 nak nit ku ci nek ak sa organisme nit ku ci nek ak ning koy digérer donc amna ñam nit mën nañ ko digérer facilement mais amna ñu bari yi nga xamné pour ñu digérer ko da fay jafé amna yenn aussi habitude lay doon ñu ci bari xeyna légui mais ñun suñu temps buñu sañsé waan bam ba fokk ñu yé shingom deug la dafa bokkon ci sax waye dafa melni shingom bi tamit da kay yok dafa waaw fi la won deug la bokkon ci shingom bla ja waaw waaw shingom kiw système la wala shingom dafa bokkon ci sañsé mais shingom aussi day indi ballonnement exactement parce que da ngay ngelaw rek ngay won en fait waaw da ngay saxami di won ngelaw après mom aussi meun na dem shingom bi ngi ci sa gemi dañu yakane bo lekke ba pare da nga wara yey shingom pour nga digérer exactement alors que ngelaw ngay duggal sa guen sa bir sank ya ngi waxu xalé yi aussi xalé yi nga xamne dañu am habitude du duggal seni match seni baram sucer le pouce buñuy match sen baram lolu aussi da fay indil xalé yi ñuy am ballonnement te tan dañuy am tendance buñ ko amé à bas âge day melni da fay magalek ñom donc lolu aussi waaw da fay am solo nit ñi aussi di ci bayyi xel bu baax ak lek bu copier
ak ñi bëgg dafa melni ñi bëgg lek tamit yi nga xamantene dañuy gaaw ci lek motax ñu naan boy lek wa sérés yi dañuy bëgg dal bol bi yépp la ca né yépp ñom ñokoy lek lek bu gaaw bi di profito di ñëkkante ba paré rugi lek ba paré tok nak sédentarité lek ba paré tok do bouger il faut vraiment ni ñu jëma def ci suñu habitude bo lekke ba paré nga dox doxantu waaw même bu dé 100 pas la ci sa biir kër les 5 minutes de marche c'est facile tay lek rek tudd lay lek rek tudd mom tay bo ci bitibi quoi en fait man dama lekke sax do fa jox lek rek jaxal donc lolu aussi da fay tax ba li warone bouger pour que mu faciliter digestion bi tamit ko def tout à fait waaw donc lolu vraiment moy problème yu bari yi nga xamné habitude un comportement surtout. Souvent moy joxe est-ce que amna solution wala est-ce que doula yobou tamit ci yenen jafé yu gëna doy war parce que xamnañ né inconfort la ballonnement dafa doy war do ngay sentir né de nga dis dal sa bir surtout jigen ni la bala ngay mëna wa vraiment bala ngay mëna sañ sé mu rafet nga am bir bu tacc nak wax deug yalla waye yow defo dominou koy may nak dominou han dominou may bir dañu bayyi parce que ni ballonné nak ni ballonné pour réssal sé ni yaram ak afri wa mais amna ño xamantene ballonnement rek day tax ñu am bir té fekk né sax du sen bir naturellement amaguñu maternité mais dañu am bir naturellement parce que ballonnement bi day am douleur day and ak douleur voilà day and ak douleur bu baakha baax et amna ben aspect aussi bi nga xam bobu ci yar bi la amna lak kat yi comme ñi mako sañ wax dañ nan buñuy lek duñu wax ndike yo dafa bok ci moytu ballonnement surtout boy lek di wax le fek ngay wax lolu aussi da ngay man ni luñ defon rek amna lu tax waaw ni defon amna lu wax waaw deg ñu nan boy lek do wax gogu ñu wax gogu ngay wax non da ngay am tendance éducation la il faut éviter boy lek ngay wax d'accord day tax ba do est-ce que amna ku mu xass ba dal naka lañ ko mëna prise en charge waaw prise en charge bi c'est après day alimentaire aussi d'accord. Prise en charge bi moy ay tisane ngay nan ay tisane par exemple romarin dafa bax pour infusion waaw infusion romarin nga baxal sa ndox ba mu bax manam comme mélange wassiyé ak ñom c'est même ginger aussi dafa bax ginger mom ginger waaw ginger mom vraiment da fay mom aussi dang koy def en infusion nga gratter ko def ko ci sa peau jël ndox bu tang def ko fa bayiko 10 minutes nan kasu ataya après chaque repas. Okay. Ah. Donc lolu da fay permettre mu guenné ngelaw bi hein soit ci guerre wala mu wacce alimentation bi nga lek ay la resal waaw carbonate de wa c'est naturel aussi c'est naturel, naturel. Mm-hmm. En fait comme niñ ko waxé rek fièvre bi ba fièvre oui lek mo koy joxé mais aussi ci lekine nga mëna fajé mais nak aussi mëno di nan lolu ba paré ngay continuer di def li nga xamné mom mo koy causer il faut nga jéma éliminer lolu après nga jéma di nan ay tisane di pour mu mëna bay carbonate aussi dafa bax d'accord carbonate de soude mom tam dañ koy nan dafa bax mom aussi da ngay jël cuillère à café nga def sa ben verre ndox nga def ko ci nga koy nan aussi après les repas après les repas lolu aussi da fay jappalé sax ci ay reflux gastrique xam nga ay brûlure d'estomac ak yoyu nonu parce que comme liñuy wax rek scientifiquement parlant base la ak acide xam nga base bi mom moy neutraliser acide donc acidité bi moy jog bu jogé nga nan carbonate bi base bi mu waccé ko mo ki kon lepp dal ci lek li moytu tamit complexe biñu am nan duñu giex dafa bax ci nit ah waaw ak tuba ba koy bañ way nit ku ñuul bañu waaw ñu ngi wër waaw tuba ba koy bañ way nit ku ñuul mom bañu ko xana appel en absence bi kay mom lañ mënta supporter di jël nak mante aussi baxna ci mante en feuillant infusion nana infusion nana waaw baxna ak couleur de girofle sax xana couleur de girofle tamit baxna parce que defena day gënné momit ngalam wala c'est ça mënu ko rel moy xorompolé kay xorompolé waaw aussi amna lén li nga xamné ñu bëri dañ koy faté ci alimentation rugi nañuy nan ndox bu bari surtout ndox bu bari ba pare bo mené la ngay lek nga koy oyofal xam nga bo setlo mag ñe xalé dañu nan boy topato mag wala ngay topato xalé dañ am tendance di oyofal say lek surtout mu baña compact trop parce que lolu day indi constipation Degla. Constipation da fay indi problème ballonnement waaw ma sha Allah amna solo defena ne ñi nga xamantene ñep dañuy am jafé ballonnement té bari na di gis nañu ndariñ bu baaxa baax ci li nga xamantene awo indi nako tay ci biir santé duñu def luddul jëli bak bi dugg ci li nga xamne moy connaître ses droits légui alors connaître ses droits nak buñ ko dé wax tay defé na né dafa interpeller ñëpp
maître mom xamna né tay mom dina am kaax ndax né nañu ANSD muy l'agence nationale de la statistique et de la démographie dafa def étude bu am solo ba taxna 345 divorces par jour légui mom lañuy gis mu doon lo xamanteni ni doyna war té né nañu divorce yoy yépp bala ngay ñuy génn ci 5e année de mariage bi manam mën nañu né Sénégal fimné fimu toll divorce précoce lañuy wax ndax mariage yi dotul durer xeyna mariage yi yu magget ño fi am waye mariage jeune barétul maître lolu doon jafé jafé yo xamantene ah buñ ci waxul dé ñi nga xamantene yeen say ñu doxantu ay tribunal ak yoyu tungu né du tew nak ñi natal yow mi nekk ci biir bëgg na nga ñëw ci lolu yeen moy jafé jafé yi cause yi solution yi ak lepp lo xamné rek droit may nako ci nit ñi effectivement li nga wax mom constat bobu ñop ko défendo d'ailleurs sax pour ben boutat dama non lire sama page Facebook gis ben way muy togn quoi muni la première cause de divorce moy le mariage ah muy dina metti sa rek lolu pou waxine la dafa saka dafa ni ku divorce bi dal suñu peut-être suñu arrêter mariage divorce bi dina ki tellement divorce dafa bari légui pour vous dire donc mais phénomène la bu am absolument phénomène bu am yagnam nak divorce mom wax deug yalla yagnam motax société les livres sacrés sax d'ailleurs dañ ko réglementer législation aussi ñu régal donc lu yag am c'est du légui peut-être ampleur bi mu jël bi motax nit ñi diko wax mais nak ampleur bu mu jël bi bon peut-être sur le plan sociologique dafa am ben crise sociale bu ko waral aussi peut-être rôle li parents yi waron jouer dans le mariage jouer tuñ ko parce que vraiment ñom ño don gérer ben équilibre bi mais malheureusement ligi suñu mode de vie dafa changer carrément dund appartement ngeen nek ci do len am ku len waxal do so len méré do len am ku len defal yoy pourtant yoy moy andi situation yu bari mais en tout état de cause yon aussi da ko réglementer té Sénégal dafa bari ñoo xam dañuy dugg ci mariage dañu xam divorce bi naka lay doxé té divorce lu am solo la aussi institution la buñu réglementer il faut nga xam nga parce que soko xamul mëna jur yenen conséquences yu xawa doy war motax d'abord loi bi dafa ni mariage féké kéro ñoo ñu doon waxtaan ci mariage ñu ni mariage ak nu mëna démé yoon da ko connaître nako mais divorce mom tribunal rek moko mëna tass Sénégal deug la ci na rek mon d'ailleurs sax la dernière fois ma ngi interpellé pour ñu def ay réforme parce que aussi il faut ñu suivre cette logique là église yi ak jakk yi tak yi sey yi dal leen wara permettre aussi ñuy tass yi aussi parce que imam bi mënul tak sey bi ba paré ñaari at ñetti wër mu xey ñu niko ñu niko ñi nga marié won sey ba tass na aussi lolu tamit doyna war mais papa yek yaay yek bajjen yek tante yi nak maître ñoy dugg yeen say ci sey surtout nak ak belle famille di roubé ki def na la li ki mënalu la li ki joxu la li parce que fofu tamit il faut que ñu dur ci baram touti maître ndax deug la ñuy joxe solution yi tax ñu mëna régler divorce bi ba du am yenn conséquences yi waye li tax divorce yi bari ay cause la yo xamne tamit il faut que ñu wax ko bala ñuy egg ci lakay tax si lool la bëgg ñew ni voilà motax mani divorce c'est à dire que yoon dafa teural ñaari divorce dafa am divorce ma ñamal consentement mutuel yeen ñaar mën ngeen d'accord ni da ngeen di fassé waxtan ba djubo ngeen def sen requête yeen ñaar ñop ngeen signer ko déposer ko juge bi convoquer len ne len ndax da ngeen bëgg divorcer ngeen fédélé ci kanam juge ni ko wa dañu bëgg divorcer mais c'est bobu bari na fimné non si amna yoy amna non amna conflictuel yi lañ ci gëna amna quand même amna man dama koy gis man dama ko ci situation dama koy traiter koy traiter amna bari wul nak comme ñu bëlé amé contance bi mo upp quand même exactement par exemple sur 10 divorce bon suma djumul peut-être 2 wala 3 ay consentement mutuel lay doon quoi est-ce que vous comprenez mais dayam mais légui yoon lu mu wax dafa ni yeen ñaar ñop na ngeen def sen demande signer ko dem déposer ko su len juge bi convoquer ngeen fédéli sen ki mais nak daf len wax ni aussi da ngeen dafa am ci li ngeen wara djubo bala ngeen di ñew da ngeen wara djubo d'abord si dom yi ngeen am fekke am ngeen ay dom nak ngeen kay doxale garde bi yoy nak ngeen koy réclamer solution ci djubé ba paré ngeen djubo aussi sen bien yi ngeen am fekke communauté des biens ngeen am wala ki séparation des biens bu baba aussi yon danan yoyop na ngeen ci djubo dogo ñew so len djubo yop ci lolu ngeen ñew juge bi rappelé len ndax par exemple juge bi mën ngeen djubo ni ku jigen ki mom moy tay xalé yi légui ku goor ki amna droit de visite le plus large moy heure bu ko nexé mën na ñew sét ay domam wala mën na héberger ay domam lolu da ngeen ci so len ci djubo wé ci alal ji ngeen bok ngene ah ñun kat amnañu li sala li nañu def li nañu def ngene d'accord ci ba signer bu waaju bi day ñew rek homologuer d'accord su ko homologuer lool moy divorce par consentement mais dafa am ce qu'on appelle divorce
divorce contentieux. D'accord. Moi, divorce, je sais. Dinañ ci ñëw. Wa inshallah. Kon après dañ ci. Alors ndali, ñu xamné Sénégal fim di toll ni dañuy dund ci société bo xamné sey tass té juddoguñu sax. Mo gëna bari que sey yi nga xamantene am nañu ba xawa deugër. Constat bi xeyna dina bari, xeyna dinañ ko xam, xeyna parfois duñu xam lan moko waral deug. Ndax ku nekk nga wax ñi nan infidélité, ñi nan belle famille bi, ñi nan incompatibilité d'humeur, ñi nan défaut de d'entretien. Manam gor gui défalul téyewul soxnam nam ko wara téyé défaluko lam ko wara défal. Mais problème bi deug yeen yi nga xamantene ay yow xamna la yow da ngay top ka borom ka nga fu yefi tegu ndali fim tegu fim ñëkke mom moy l'imam Abdaz Dabakh yalla suñu borom tass ci barkem tu yokay leeram mune won ñaan ñi sey ña ca bokul buñ ci génné sen loxo sey bu guddu fan très bien bi ñëk benen bi mom moy jigen dañ koy yar ci boy demé sa kër ci kër surtout té yaratuñ ko ci jigen légui dëgg la dañ ko gëmlo né ko tu dois être indépendante da nga wara baña dépendre ci goor té yalla bind né jigen da wara dépendre ci goor Allah ak lu mëna lolu moy logique des choses dëgg la ñettël bi ñu dajé génération bu yakamti suñu yaay yi bañuy sey xalaatuñ won am kamot ci kër ga ba difa am lalak armoire dëgg la té dañ ko muñul suñu baye bu ñu wa parce que dañu né dom boy maggi domi bu ñu maggi lañuy wax lay la jigen di am lay way layo bi jeg de fofu la mais legui da ngay gis ku bëgg bla mo sey mom laaj na lam wara am ci côté ben anam ba paré deug la benen bi mom moy gis nga ay infidélité yi ñi wax ni yoy yep du motivation wo do won tass sey ay motif la kat non xaram non damay ñew xam nga non damay ñew xam na may ñew fofu xam na mo bëgg wax fofu manam xam nga non xam nga du tax du wara mëna tax ñu né mo waral sey mon 345 par jour du lélu non mais problème sout deug Sénégal fim tollu li problème bi deug ci kaw la moy sa dom bu dé dam lu ko metti ci borom kërëm ñew ci yow mi yaayam né la sama yaay diiwre def na ma li ak li yaay la laan def muñal muñ na lu gëna graw sa kër bay don tamul mais lég tassal sa tassal la lay wax waaw lu tax ngay nangul li ñaan baat mo yombu légui may ma sama baat té nak sax maître dina ci ñew jigen ñi ñoo gëna ëpp li ñi tass ke goor ñi ano goor ma taxul mané may ma sama baat bari na waye may na la sa baat bari na mais ko ñaanu may la dedet demal gennal sama kër may na la sa baat it ndali bari na dé té ñaano ñu may la baat d'accord na bobu it bari na d'accord na man rugi xam nga man pour man problème bi moy nit ñi jëratuñu temps xam kañuy seyal exactement xam nga légui des fois da ngay am moyen soi-disant bi nga xamné c'est superficiel ko fo ñaan jabar ñu may la deug la dem nañ ba benn culture bi nga xamné dañ nan man fu mu né kër guma fëgg ñu may ma jabar parce que monétairement financièrement ngay yakarné fofu lé mais kër bo fëgg ñu may la jabar waye kër go am jabar ñaar ñetti fan mu joggé fa parce que li téyé jabar ci kër amana yow goor gi yoro ko té jémoko sax wu jémoko lidenti parents yi aussi ak ñima ko saña wax parents yi aussi gëstotuñu bala ñuy maye seeni doom da ngay ñew rek ne yaay bu ñëkk ba doone yaay ki la bëgg ñu may la ko kuy bayam deug la yaayam na mu seyé won famu dëkk famu li parce que c'est pas une petite chose ben affaire la bi nga xamné dang ci dugg tay pour avi lolu bëgg mu yagg té buñ ci def lén ci wara doon té aussi amna côté religieux bi surtout parce que sey aussi yalla moko santane deug la du ay bëgg ay feeling ay japp ciokoti comme niñ koy wax ak yoy non donc il faut que ça soit mu nek ci base bu solide aussi bien ci goor bi ak ci jigen deug la mais su fekente ne ci feeling lañ koy démé dañuy tass moy manque lañuy wër légui manque dañ def manque dimanche rek manque yi ñu ci xoma la nak mariage validé 3 mois ñu ne la amna ko xamni mëna la wax légui ci 1 mois On n'est pas infidèle, on est polygame. Non, il faut l'accepter. Man d'accord, non, na. Polygamie, attends, infidélité, attends, c'est diamétralement opposé. Attends, Ndal, nanguna, le gis ki nga bëgg,
mu neex la ay djikom neex la lol nga bëgg ko andi sa biir kër tak andi sa biir kër mais wër di rasatu gi tay damay utiliser say terme wër di rasatu gi wër di rasatu gi jigen mënu ko nangu ci sey d'accord na et pourtant amna yu bari yu lo warlok mom té doko def deug la loloy waral lu ci bari jigen ñi di bëgga dem wala ci parce que yabel nak lay lay des fois tamit luma dul d'accord ñu jéki jéki rek na la jël say bagage nga dem tok sen kër ndax problème dafa am non mais bo takki pour mu tok dang koy délo mu jang tok ba attends non non ah du yoy do ko ne demal problème bu amé wala mu nek ambiance ci bir famille rek nena ko demal tok sen kër ba ma soxla wala demal tok sen kër non problème bu mu tok ak yoy lay wax quoi mais bu dé problème nga régler entre yeen ñi jigen buy say xamna liko war non infidélité bi mom kim ko waxé parce que amna ñoo xamantene on est né polygame lool lay bañu dégg on est né polygame mom du ex kuy wuti jabar du ben du ben parce que amna ñoo xamantene da ngay xam xel ne ki takul waaye day fo té fo bobu modul yoon parce que dañ lay yeb dinañ lay yeb yow mi goor mi dinañ yeb sa jabar waaw mais ki nga tak ci da ngay am sa jëkkeur kay xey suba mu dem liggéey waaw wacc wara ñew tok dess ak njabotam mu tak ay dalam genn deug la mu leer ba leer na ki sa morom lay seti yow wala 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 yene ngi joom de non ya ngi joom de non ya ngi joom des fois gaay dañuy genn entraînement yi gaay dañuy genn sport yi gaay dañuy genn doxal non attends kuy solo sport legui sax bañ nañ ko ba solo sport lañuy solo dem doxane ah gis nga yow ban mo réservoir faram ak sport yow dinañ solo tenue sport baangi fi jallabe yaangi fi ak yobale sa dom ndaw ba ci keur ga andak domam gis nga non gay defu ñu ñëw ñu leen ñi ciëppel boy neew dañuy netale gay defu ñu erreur bobu di gay buñu genné xalé dañuy doxantu yow bay ciëppel yi xalé lé gay ko en tout cas tenue sport yi mom sen jabar yi miss nañ ko leen tenue sport yi uti leen benen système tamit maître affaire yi doyna war wa doyna war ndax tay ji buñu né bala ñi egg ci li nga xamantene ni moy nañ ko tass ni ngeen wara def pour mu tass ni ngeen wara def règlement yi dal il fallait que ñu dello ci ci li indi lolu effectivement ndax li indi lolu mo waral divorce yi bari ndax bu lolu yep cause yi amul won kon tribunal yi du fess del deg na bo deme mom ku beug am lolu ci leer demal tribunal nga xol cas de divorce yi am par jour bu bari lolu nak te nak mu don luñuy ñaawlu ndax nenañu sax ci étude bi batay Sénégal nek bokku na ci pays Afrique de l'Ouest yo xamantene xalé yu bari xalé ñoy gëna yex sey goor ñi ñoy gëna yéx tak jabar que le reste de l'Afrique de l'Ouest am nga lolu aussi lolu mom deug la man je le confirme aussi tribunal mom sofa ni surtout les mardis da ngay ñew fekk couloir bi danaka fess del do am sax fo jaar tellement pour vous dire que lolu c'est un constat vraiment de façon qui superficielle visuelle quoi yen ka mo voilà mais souvent cause code de la famille daf ko am num ko teung so démé ci article 166 daf déterminer les causes très bien voici cause yi amna ce qu'on appelle absence déclarée de l'époux absence xam nga absence déclarée de l'époux moy nga am sa jabar wala nga am nit ki am jigen am jëkërem mu voyager ken gisutuko deful signe de vie d'accord ken xamou ndax mi ngi déna wala dunduna mais lolu dafa am ben procédure waaw dafa am ben procédure ba ngay suivre soko suivre procédure defna dina durer 2 ans soko suivre ba procédure bi jeex yon mayena la dina durer 2 ans procédure bi mais yon mayena la bu boba nga ñu tassay bi ñu tassay même bu jëkkeur di ñewul voilà même su jëkkeur di ñewul voilà bobu yon mayena la nga tassay bi mais aussi amna benen cause moy la condamnation infamante par exemple si époux yi moy ku jabar ke ak ñu ton ak ben peine ba moy comme ay peine capitale wala peine ba xamni peine à perpétuer peine ba xamni peine bu 10 la ba xam do genn prison voilà lolu aussi yon maynako mu genn ci sey bi yon mayna la nga dem cause de divorce la cause légitime de et de légal aussi yon mayna nga bind ki nga dem si juge bi ñu tassay bi mais aussi amna benen cause aussi moy défaut d'entretien de la femme par son mari parce que nga tak sa jabar joxoko mu lek dekkoloko fu bax sololoko joxoloko lu mu sol lolou aussi ci cause de divorce yi la bok jigen aussi sur demé ces situations bobu yone maynako mu quand même laj batam parce que gor aussi so také jabar dañuy japp ni yaw ya ko wara meunal yenn yi lolou mom soko deful jigen gi am nga droit genn ci sey bi mais ensuite amna benen cause aussi moy sa dire que moy si aji sey
kenn bañ respecter obligation bi xam nga sey dafa am contrat la danaka ah sey voilà dafa am obligation am nga droit mais am nga ci obligation mais ak sey voilà moy ak sey moy nga bañ ko respecter par exemple nga am sa jabar d'accord wala nga am sa nit ki am jëkërem nga soko soxlo du ñew Ya ngi comprendre d'accord xam nga yoyu aussi c'est des choses nga xamni wala ak yenen ak yenen mais maintenant approfondir wala lenen wa moy soko soxlo du ñew jigen yo xam dañuy bañ dañuy wala wa effectivement lolu aussi si refi moy exécuter les obligations du mariage effectivement ça du moi deug la quoi mais ensuite amna benen cause moy abandon de famille lolu aussi amna moy goor gi xey rek abandonner la famille dem lolu sax c'est pénalement réprimé so démé ci code pénal bi article 333 lolu goor ba xamné da nga xey rek bayyi sa jabar bayyi sa dom dem sa yoon mëna la top sax sur le plan pénal bari na fi dé voilà mais bari na fi effectivement li nga wax ni ci cause divorce yu bari c'est la sax parfois da ngay waxtan ak ay jigen lolu nañ lay wax da ngay leen waxtan surtout ay xalé yu ndaw han ñu la man dal dama sey ma amana ben dom mais gisutum joxtuma lama lek joxtuma na dem na yoonam bari na fi han jël la appartement xey dem yoon buñu fa sa fay location c'est dem non bari na fi yoy nak souvent ki mi ngi wax infidélité souvent sax yoy ñoo ci bari man japprane sax jigen ñi ci bari peut-être dañuy muñ sax infidélité quoi waaw ci bari dañ koy muñ Mais aussi, amna benen cause aussi, moy adultère. Ah, surtout. Adultère aussi cause de divorce là. Voilà. So bété sa jëkër wala nga bété sa jabar mu nek ci adultère yon mayna la nga ki mais nak adultère dafa am ay condition il faut mom ay témoignage am ay preuve yu lèr mu lèr na la li mën nga ko war effectivement c'est ça lolu aussi cause de divorce la voilà aussi cause de divorce l'islam sax dafa né ñeen ñu jogé mais aussi bokul téego wuñu voilà mais aussi amna benen cause moy sévice quoi violence injure Oui, ñak mëna djouf aussi lol dom aussi cause de divorce la médicalement établi stérilité moy ñak mëna am dom voilà ñak mëna am dom voilà non stérilité télé ak stérilité bokul waye télé tamit ci la def voilà non télé ak stérilité da bokul non lay lay stérilité nit ki mën nga puissant gor mën nga puissant am ta nga stérile peut-être sa ndoxu ki mo baxul waaw jigen gi aussi mën na sey mëna def yépp mais mën mom aussi mais légui suñu néwé ba dem ci médecin mu établi ni ku goor ke wala ku jigen ki mom medical meuna am dom meunul am dom bu boba nak ñom ñoy déssé sen choix la amna ya xamni sa ñogi am sen jaru mu stérile bëgg nañ ko garder ko lolu amna ya xamni ñom seen am sen jëkkeur mu stérile ñom mom lañu bëgg pour rien au monde duñ dem fenen mais yon dalay wax ni possibilité la bi nga am pour meuna def divorce mais aussi amna fa am benen cause de divorce fofu lay ñëwé li nga wax ni moy télé bob moy maladie une maladie définitive incurable voilà d'ailleurs ça moy c'est avant dernière cause bi la moy lolu mom su amé par exemple Télé, lolu mom moy la xamni mëno wax yow ki lan mo len bolé faru na ba koy def rek voilà incompatibilité d'humeur lolu je pense que moy dernière cause bi lolu mom cause bo ça dit que moy so amé la nga xamni so amé la nga xamni xam nga ko ci sa partenaire té mëno ko wax kenn man nga ni incompatibilité d'humeur genre fourtou la dal fourtou bobu nak bari na dé voilà bari na dal cause yu bari man yima ci am yop gaay lolu yow incompatibilité na xalé la waaw bobu na xalé la bét acha demal mais bu ko no si nga leral ben jeuf parce que ñu ci bari da ngay dégg wala nga gis ku la né mayna la sa baat rek nga jël say bagage dem wala fassena la nga jël say bagage dem wala tago nañu rek ku nekk dem sans pour autant que ñu jaar tribunal ku ci nekk dem outil papier de divorce da ngay jék rek gis ku jigen ki
am jëkkeur bu dé ben goor bu rancunier nga am fé mu ñëw né la mësuma ko fassé dem top la ci yoon ça aussi il faut que nga sensibiliser nit ñi pour ñu gëna xam buñ la né fassé na la tribunal mom moy tassay wa lu ñu wax lu am solo la parce que li nga wax danger bi fu mu nek sax c'est ku goor ki la ak ku jigen ki ñom ñaar ñop il court des risques parce que le problème bi moy comme li nga wax ni yaw jigen gi meun nañ la fassé na la nga quitter kër gi mais so génné ku goor ki meun nañu def constat abandon de domicile parce que normalement bala ngay génné kër gi tribunal moko wara dogal tribunal mo wara ordonner la séparation de résidence su ordonner la séparation de résidence parce que procédure bi da ngeen wara comparer yeen ñaar so len comparer yeen ñaar juge bi la gënal sama kër yow mi en tant que demandeur féké ku goor ki mo laaj divorce wala ku jigen ki laaj divorce da la laaj yow lan moy sa cause so waxé sa cause ba paré juge dalen di djema djubale su defé audience de conciliation djubale len bataille djubale wu len djel del dossier bi renvoyer ko date bu soré pour au moins peut-être meuna yakar ci digënté bi meun ngeen dem revenir à de meilleurs sentiments mais fekké revenir à de légui juge va prendre des mesures provisoires tout à fait mesures provisoires moy séparation de résidence xol xalé yi ci carnet yi nek ba paré xol yow lan nga wara jox ku jigen gi pour mu topato xalé yi surtout en attendant légui nak suñu démé ba procédure bi djex nak bu boba juge va ordonner le divorce mom comme Zainab num ko waxé légui lu am solo la parce que risque bi moy nga bayyi sa jabar par exemple face demo tribunal demo dara mais bu boba euleuk meun na am yenen dom ñew ne ya ko jur ci sey te do ko meuna wet absolument parce que amul divorce deug la est-ce que vous comprenez meun na aussi meun nga yow ku jigen aussi meun nga dem sey ku goor ki top la ni la bigami te bu boba day am deug ci yow parce que bu boba dana parce que suñu tribunal su la laaje ndax am nga certificat de soné amuma kon ko lim lay topé donc ngay day jigen bur na yalla bu def voilà donc mbir la jur ay do lool test bi yow micro la integral ñu wax micro ñu wax ko duñu waxé merci beaucoup maître amona solo lool ndax li nga xamantene ni lek leral nga ko dina don lu am solo ci ñepp duñu def lu dul dem jeli suñu jingle del ci wat dug ci métier de la semaine nabu tay nga indi métier régineur nak kuko deg peut-être ñu bari duñu xam lan la waye moy li nga xamantene peut-être auto yi bu fekke amna pièce yo xamantene yakuna ñom mën nañ ko défarat ba nga xamantene dina mengo pièce bi nga xamantene moy pièce d'origine bi pièce bi nekkon ci auto bi yamuñu sax ci auto ndax moto ak lepp dañ ci yëngatu conteneur yi nga xamne yu ci bari ñu ngi wacc ñu ci yapp ay moto wala ñu ci yapp ay auto lu ci bari da fay am ay pièce yi nga xamne da fay manké lélé ñom ñoñu nak lañuy dem xëcci ñu ñow xol ban pièce mo ci manké mesurer def seen yëf buñu paré dem défarat pièce yoy comme ni mélon ñëwaat monté ko ci matériel bi nga xamné fofu la wara jëm ba taxna rek dem nañu séti kenn ci ñom Omar lay wuyo ma bayila rek ñu dem séti ko ñu dem séti Omar del ci waat gëna mëna yaatal métier mom nit ñi ci yëngu bari wul mais métier bi exactement manam lepp luy couche rek du toj rek dañ koy ñu am nañ possibilité pour défar ko légui manam lepp mën ñu ci sandi dara lepp lu baax rek lepp lu yaako rek dañ koy reprendre ak ba mu déllu wat ñu mëlon am nit mënu wacce conteneur ta amul ousseur bu ci yaako nit mënu wacce 40 pieds ta amul ben ousseur bu ci yaako dina am di ay 5 lu ci ëpp day yaako mais ñun nañ ñi wër ñun nañ ñi wër ñom bu ñu wacce rek tak automatiquement dañu né dem leen yobbu ko ci diiw mu défar ko day debbo moko yé defal ba borom gis ci bobu contane bu mën ko jaay ben prix bi tay ji bu ko don jaay ay 500000 mu yaqku kiko gën tay dag manam dafa yaqku ya dag sey da koy dagal mu jaay mais lay mom je préfère mom da koy defal bobom tay mën ko jaay prix normal gis ay ñun melni niñ ko tassé ni dafa yaqku mo fay nday pièce yu manké mais dañu obligé bañ ko changer dañ koy défrat ba mu del nu meloon ya pare yobbu ko peinture mu mel nim meloon melni musul yaqku loolu mom suñu for mën nañ ko te ci lañuy nek mom yëngu ci auto ci lepp manam lepp luy daw dal dañ ci yëngu da lepp luy daw ba ci chaise ci kër yi dañ koy défar métier da fekkon tam bëgg dégg na ko bëgg ndax dawal ousteur mo su dugulon bëgg dawal ousteur mo tax mo dugul ci métier mais lim ci dugul ci mo ko nak wax dëgg yaa ci mo ko xam nga mo dugul bop bu lek may ci métier mom mën na dimbali boy yëpp mën na dimbali jeunesse yëpp mën na ci métier mën na ci nek ndax métier bonul ndax ñun ñi ngi ci gis suñu bop ndax ñun ci lañ ñëw suñu jabar yo suñu kër yo suñu location yëpp ci lañ ko yor ci métier bi ñu sant yàlla bu baax alhamdulillah moom dëgg la metti na des fois di nga jànkuwante rek client yu mu amul compétition ñu wax la wax bu la naqari mais yaay muñ ñooy muñ ndax ñun ñooy ut ñooy ut moom xaalisam la ñu soxla moom suñu liggéey la sox ñun xaalisam la ñuy wër moo léegi rek sànq rek am na benn client bu ñëw fi mer wax na lu ko neex dem gis nga nguur gi boo départ si ñoom
day xaw yeex je préfère yow mi jeune nga juk dem jaayante ko ba yalla fekk ni lo ci yalla may rek nga jël mais nga baña def lu bon mais nga metti baye fi lepp ci lepp lepp rek trangam yaatu lo ma yalla du bind doom aram diko sétal lolou mënu né métier bi bañ ci dugg lolou jamono yag la ñu ñi dem di ci am ay wékki di ci am tay dem na ba siiw nit day jëga fu né ñëw pour ñu ligéyal ko ben métier bon lañ ci japp rek lañ ci japp tamit nguur gi dimbalu ñu ñun jëni métier régional mu doon métier bo xamantene métier bu am solo la nak métier bu am solo la mom di Omar dal di ci jaaré rek lancer un message fort ci jeune yi ñu bañ di xép ben métier ndax comme nim ko waxé rek mom passion la pour mom ndax scooter la bëggoon moto la bëggoon dem ba jangam demoyewul nonu yaayam yobbu ko mu dal di dem jang métier bi ba taxna tay ji ni fep lañ koy wo ci Sénégal fu conteneur wacc rek dañ koy wo ngir mu motali pièces yi nga xamné daf ko dafa manké té lépp ci xarañtéfam la ak ci bëgg ligéyam la jang bi naka la démé fan la ko jang jé wo néna ci ben pa bu nékkon Medina fofu la ko yaayam yobbu won gannaaw bi mu xamé né rek né gannaaw bi mu xamé mal ko wa kala la fétir baté lu wank di dox na mal gom di ñu wax fo nékkon yow acha ñewal gannaaw bi xamé né rek jangam je sais que tu es en pleine rubrique, là, je suis stupé pour ça, mais non, ça va? Ça va? Ouais! La gëna yo xamé né jang bi mënawul mënatul won dem Malcolm yak na sama Malcolm mënatul won dem ci lako yaaji nak dal di yobbu ci pa bi nga xamné mom moko jangal métier bi mom nak jangaluñ ko rek mu yam ci ndax jamono ji mu ngi jéma recruter ay xalé momit di len jangal métier bi ngir wañé xalé yi nga xamné ñom ñoy nekk ci mbéd yi mom dal lool moy buyam jéma wañé xalé yi taxawalu ci mbéd yi xëc leen andi leen ñuy ligéy bi lolé tax sax lancé na appel ñi nga xamné moy gouvernement bi ndax néna li ko gëna sonal mom moy location nam métier bi day dox mais lélé mu tar ci mom ndax dafa am ay apprenti dafa am ay goné té ñoom mi té dañoo yaakar ci ñoom motax dal parfois mu xawa metti ndax location bi fi mu nekk cher na lol té da fay débrouiller mom ak ñi mu yor absolument alors le perturbateur xawna la perturbé mais dinañu am mbékté nak andat ak mom suba comme d'habitude vendredi inshallah Malcolm sera sur le plateau alors mu don métier bo xamantene maître métier bu rare la mën nañu né waye amna solo lol nak ndax té xam nañu né matériel yu bari da fay juggé Europe wala fenen ak fenen ci monde bi di ñëw am pièces yu ci manké wala pièces yu ci yaq yo xamantene bu dutone ñom est-ce que matériel bi du déllu fam juggé. Non, mais c'est que lima commencé d'abord, mais je salue le génie sénégalais. Surtout. Les Sénégalais, non, c'est surtout dans l'informel, dans l'impressionné. Les gens sont très ingénieux. Non, yalla mo len may té duñu jangé ben école. Wallahi. Dañ lay def la ay mbir yo xamné man je vous donne un exemple. Man sama auto parfois. Feu bi si ginaaw xam nga feu yi souvent day cher. Exactement. Des feux qui coûtent beaucoup d'argent. Mais yoy su toyé nga dem jëndi war parfois mu fekk la do yor xaaliss. Bien sûr. Mais dang kay jël yobuk suñu mais gis nga suñu ñoko défaralé mais da nga yaakar ni bu bess la. Man dama nan mais gaay ñom fa nañu jangé effectivement. C'est des gens qui sont très forts hein. Ah oui. C'est-à-dire que pièce lu mu yaak so ñëw da nga koy défarat comme bess. Nga monté wat ko di daw ko né. C'est-à-dire que lolu non seulement ñom seen liguey bi ñi def dafa am solo pour ñom ndax day créer emploi mais aussi dafa am solo pour suy les consommateurs parce que tay say nga jël ben image toi feu bu jar 75000 francs nga ñew ben taxi mbeuk la ma ngi jéglu sama mbokk taxi ma ni wala car rapide lal le 25 di mois 75000 francs gëné ko yombul mais tay say so démé ci ñom ñom dañ la dajalal xottay rek so ñewé mais gis nga so ñew dañ la koy défa ba day mëna bess tax donc pour te dire que ñom machallah ay jambal té vraiment damay lancer un appel rek état bi nénéne gëna jappalé tout à fait surtout les jeunes sénégalais vraiment c'est des gens ingénieux ñu soxlo bëré wul dañ leen jappalé vraiment ñu gëna machallah c'est ñi gëna dox ndalé métier man limay ci wax rek man buma gissé jeune buy liggéey duma def lu ñaanal ko rek deug la
nit ndaw bu baye lepp rek jël gis nga wax ju am solo la wax neena ñepp xaj nañ ci yeena na ñepp ndaysan ba paré tek ci mune xaru buñu xaar état ndax day yeex kon nañ ci nek kon état bi comme ñom nek nañ ci jom deug la ci fek non ni deggolu y a pas de sous métier ya que social ku xey di gorgorlu yor ci soxnam yor ci njabotam ku jara jappalé yor yeneen employé tek ci awa wa man de man ci côté formation bi rek lay waxé parce que li ñuy wax souvent dañu nane bu bibliothèque laké bu mak di nelawé bibliothèque moy donc man pour man nañu démultiplier surtout xam nga am ay zone yi nga xamné dañuy jangal xalé yi partager expérience wa souvent nit ñi dañ nane bu ndox touro an mbax ci dess mais ñi anuñu mbax dañu roti wa donc li ñuy défar ni ce serait bien que ñu jëm formel ñu jël ay xalé yi nga xamné peut-être sen jang déméwul non wala am nañ ben base ci jang bi ñu duggal leen ci def ko ay formation ay chambre de métier lay doon xam fu mën ci do ñu formé parce que li mën nañ dem ba exporter ko yobbu ko fu ngeen ni sax mën na leena yobbu ba côté formation ci mu nek industrie parce que quand même kuy defar ay pièces bo xamné da nga gis model nga defar ko bu yagge mu doon industrie bo xamné dina mëna defar sax auto lem wala engin lem pour terminer damay joxe exemple ci Rwanda à chaque fois da fay gungé ay domam ñi créer dem nañu ba légui am nañu sen marque téléphone bop ñi buñu len jappalé Sénégal am parce que lu yakku ci sa auto bo ñewé défarat ko ma ci défalé un petit coucou à tonton Lamine ndax mom moñu fa yobbu Lamine Fall mom dafa autom dafa amone lu ci yakku mu yobbu ko fa ci nonu la xamé ligéy bu extraordinaire bi nga xamné ñu ngi koy def buñu leen jappalé yaakar naane xalé yu bari dinañ leen ci encadrer ndax mom nanguna lool rek la bëgg jappalé ay xalé comme mom dañ ko jappalé ba mu yexi tay fi mu yegg dafa bëgg jappalé momit ay ndaw ñu yexi momit famu yegg nam sax famu yegg bëgg na mu gëna kawé buñ ko jappalé xamna bu kawé dina yobalé ñu bari dina yobalé ñu bari té bu boba sax dina gëna nexa jappalé ndax té création d'emploi de perfectionnement et de formation lay doon amon na solo bu baaxa baax dama lay bay nga tagato ndali demé inshallah ñu ñëw té wat fi dal di fi toj xala di content rek di content rugi di jox rendez-vous téléspectateurs jeudi prochain di remercier ki jaar ci yéré bi Chérifa sama xarit sama doom Merci beaucoup. Walay mañ lan jappalé ñu dal loola ma té di ñaan yalla inshallah ñu fekk ko benen jeudi am yenen thème yu ñu gëna waxtané inshallah pour si pour ñëriñu askan bi yop machallah tout à fait merci alors di souhaiter rek dali bayima souhaiter joyeux anniversaire à madame Touré Oumi Diop ci service pay ñi ngi lay souhaiter l'équipe de Tam Tam yep ñi ngi lay souhaiter un joyeux anniversaire RTS2 yep ñi ngi lay souhaiter un joyeux anniversaire Yaye Mohamed madame Touré Oumi Diop service pay dundal magal jeriñal sa askan waye tamit jeriñal sa dom yoy ak sa borom keur machallah joyeux anniversaire à toi yenen tak mbokk téléspectateurs ak tous les natifs du jour hein man len di souhaiter joyeux anniversaire ak joyeux anniversaire à moi-même benen fan nak waaw du anniversaire bobu waaw happy waaw ci benen ki du mom sax mais ci benen affaire la quoi code la voilà donc di len jox dajé suba ci Tam Tam bu len faté ndali mi ngi fi Malcolm mi ngi fi ak benen équipe bi nga xamantene mom lañuy andal jërë ngeen jëf ba suba ak jamm.